abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum chers sénégalais maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom defal ñu jàmm may ñu mucc ak wér yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla bàyyeek suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi ak suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu meññ yàlla guddal seen fan tamee leen wér te yàggal leen fi. tey nag dama ñëw ci benn vidéo boo xam ni comme d'habitude rek Mef7 TV day xool le maximum de maanaam lu ñu amal njëriñ ci waxtaanee donc amuñu habitude di waxtaanee ci nga xam ne mooy xew ci buzz bi ci réseaux sociaux yi donc di loo xam ne lu ñaaw la donc ñun li naan nopp garmi lañ yor bëgguñu dégg lu bon. tey nag ñu ñëw di waxtaanee lenn rek li nga xam ne moo am ci diggante une famille. xam nga famille dafa sacré liy coon sekk naan siiw du jàmmi borom dëgg la siiw du jàmmi borom moo tax am na ñu bëri ñoo xam ne parfois day ñaan siiw mais siiw dafa nekk loo xam ne rek am na lu mu àndal surtout jamono ji nga xam ne sax dañ toll ci affaire réseaux sociaux nga xam ni TikTok boo xoolee TikTok buzz mi la yor jox moom la lay xañ TikTok buzz mi lay jox moom la lay xañ parce que bu dee da nga dugg ci noo xam ni ñëpp dañ lay xam nga siiw bu rafetee génn bu rafet ngay génn bu rafetee di nga génn bu rafet mais ni ngay duggee bu ñaawee rek sa génn day ñaaw moo tax ma bëggoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi nekk ay jeunes di c'est vrai que dañuy liggéey mais nit ki liggéey bi mu ko rafetal ni nga amee alal na sell na set ndax mun nga ci am àdduna am ci alaxira waaw mais ça ne veut pas dire que rek da ngay jël côté obscur bi maanaam fi mu gën a ñaawee fi mu gën a bone ngay véhiculer ces messages là pour en plus de vues gis nañ Sénégalais ba mal Sénégalais sax mais nit moo bëggul lëndëm donc mais boo toppee loolu da ngay dem ba nga xam ne à la fin da ngay dugg ci kamb goo xam ne doo xam lu ci génne loolu c'est important te famille yi nan bàyyi di dugal les étrangers ci seen au sein des familles parce que am na nit ñoo xam ni seen bopp rek moo la ñor seen bopp kase moo la ñor xooluñu luy jëriñ askan bi xoolu ñuy jëriñ seen dëkkandoo xoolu luy jëriñ seen nawle seen bopp kase moo la ñor luñ ko amee baax na nuñ ko defee baax na te loolu dafa ñaaw ñun Sénégal lañ dëkk. li ma faral di dégg rek ñu naan pays de la teranga boobu jugu fi ba léegi de parce que mag ñi baax ñi fi nekkoon loolu la fa bàyyi ba léegi mais d'habitude yu ñuy faral di gis am na ay lu fi xew ci jamono ji boo demee assemblée parce que boo taxee gën a kilifa ne ko xam naa daanaa ñëw di la andil xam naa kon day mel ni kon la may wax te di ko nëbb nekkul lu set nekkul lu sell donc kon la muy takkal keneen ka moom setu ci ba pare la muy takkal keneen ki dafa mel ni moo nekk ci au sein du gouvernement ma ne kon kii est-ce que la muy ba muy wax est-ce que réfléchir na en tant que député nekk assemblée yor baatu askan bi ñu yaakaar ci yéen ngeen di weerante ci ay jëf yu ñaaw Sénégal soxlawul loolu. ma ñëwaat ci famille une famille ma waxaat encore famille dafa sacré lu ci xaju ci mais ay nit jóge ci àll ba di buux seeni nawle di leen buux pour ñu dal ci seen deret dafa ñaaw man de li may wax chaque jour rek Mef7 TV bi Mame Fallou TV bi xalaatu ma def ci mukk loo xam ne safaan loo xam ne dan ma ci ciipatu wala ñu may jëppi non mukk ci àdduna bëgg naa ku may seetaan wala ku may xool ma am sa ñaan ci lépp loo xam ne rek luy jariñ sénégalais yi la lépp loo xam ne luy jariñ diine ji la c'est vrai que c'est pas facile sénégalais yi nit waxuma Sénégal sax mais nit moo lëndëm mais rek li naan lu dëgg moo njëkk muy mucc donc leneen lu muy xëccu ak ci ab safaan yaakaar ni mooy lu sell
da ngay juum nañ sellal suñu nekkin nañu sellal suñu jëfin nañu sellal suñu dundin ndax li naan maa ngi dégg benn woy suñu naan fii kenn dëkku fi àdduna lu mu yàgg-yàgg ni tëggoon yàggati li naan am na ay woy yu am solo yi fa ma ci dëkk bi Momo félicitation Momo Dieng donc sa woy bi am na solo goreel say waajur loolu c'est important Sénégal loolu soxla Sénégal dafa soxla jamono ji ku nekk ca fa nga nekk mën nga jëriñ askan bi ku ci nekk rek ça ne veut pas dire que njàng alxuraan ko mën a jëriñ askan bi ça ne veut pas dire que les arabisants rek ñu mën a jëriñ askan bi ñi nga xam ne dañuy waaraate am na ñoo xam ni jànguñu xamuñu ani be mais ay jullit lañ jànguñu alxuraan mën nañ ci ay saar mais seen iman fu mu toll ci yàlla sori na sori boo xam ni romb na ku dem ba wàcce kaamil dafa jar di bàyyi xel c'est important jamono ji nag li fi am kenn xamatu ko léegi kenn xamatul li am ci Sénégal donc li fi am moom yéeme na quoi yéeme na trop parfois damay tiit damay tiit ci la dëkk nag ci li may gis ci yenn kilifa yi ci li may gis ci yenn ñi xam ñoo ŋànk diine ji ci li may gis ci yenn ñoo xam ni ay way politique lan ci li may gis ci ñoo xam ni ay ndaw lan damay tiit dama naan est-ce que yàlla bi fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey dama naan est-ce que alxuraan la mu bindoon démb da ko effacé bindaat leen lu bees damay toog parfois di xalaat naan est-ce que noonu doon jaamu yàlla dafa soppeeku du ñaari ràq fajar ñeenti ràq tisbaar ñeenti ràq takusaan ñeenti ràq timis ñeenti ràq gee ak safa 8 heures xanaa du julli boobu nekkoon fi démb dafay nekkatut wala bokk ñu ne ñaan yàlla suñu borom dafa ñaan bi dafa soppeeku nan ragal yàlla waaw nan ragal yàlla quoi nan bàyyi xel yàlla suñu borom ku ci nekk ci ñun ay fan yu wees am nga benn ku la jege ku faatu. abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.